bismillah ginnaaw yeesalaat nuyoo ko ziyaara kon ma waxtaanee meneen mag moo xam ne mag la lool muy malakul mawti Azraïl lañu wax ni moom la tudd ci téere yi jiitu woon donte alquran tudd ko benn yoon tuddul turu Azraïl waaye malakul mawti la ko tuddee ci suratu sajda qul yatawaffakum malakul mawti allazi wukila bikum summa ila rabbikum turjaun li xawareelu ci waxtaan gi mooy démb toog ñuy waxtaan Seydina Jibril ba noppi ma dugg ci Azraïl am benn bokk taal bi Moustapha wala delluwaatal ci Jibril ni ma kooku moom bëgg fi tudd sëñ bi ni ma déedéet ma xamul ma déedéet ma wax xamul ma doo ci wax ni ma dellul ci Jibril ni ma kooku moom bëgg fi tudd wax dëgg yàlla waaye dëgg la nag aka bari ay tur dañ koy woowee léeg-léeg kii dammate mbooloo yi di ko woowee kii teqale njaboot yi di ko woowee kii dagg bànneex yi di ko woowee kii jeexal dund yi kii jeexal mébét yi bàyyi na daal nuñ koy woowee malaka mu ñàng la moo xam ne nee nañu sunu borom subhanahu wa taala bi mu dee bind aadama moom la yebal ni ko demal ci suuf nga utal ma ñeenti xeetu suuf nga indil ma ko mu indi suuf ya mu indi sunu borom boole ko looloo waral ñuy tuddee léeg-léeg doomu aadama salsaal mooy ban bu nu jaxase di malaka mu am kattan nag moo xam ni neeñ bi sunu borom bindee malayka yëpp ba leen di jox fonction yi nee na laaj na leen kan moo ci bëgg ci yéen ma jox ko fonction muy faat muy rey doomu aadama yi nee nañ malaaka yëpp ni teg moom mu ni sunu borom def ma ko sunu borom yóbbu ko waajalaat ko ba mu ko tëggee na mu ko tëggee da ko waxaat bul dellu ci malaayka yi boo fa delloo ci ñoom dañuy xëm duñu attan fi ngay nekk nee nañ asamaanu juróom ñaareel bi la ko sunu borom teg mu yor ay dossier nee nañ du gestu ndijoor du gestu càmmoñ saa su nekk muy toog janoo genn garab goo xam si sajaratul xayaat lañ ko tuddee koo gis muy dund ku nekk am na fa aw xob bu dund gi jeexagul xob ba day wert su demee ba lu des ci ak dundam néew lool xob ba day zone bu daanoo nag nee nañ xob ba day tegu ci kàmbug wërsëgam te balaa booba moom Azraïl malaaka mi yor wàllu noy yi nga xam ni moom la suñu boobu dénk noyyi jaam ñi oxygène bi moo koy saytu ba du ëpp du yées waaw ba noppi itam ngelaw lii ku ne xam na ni ni mu amee doole dina ko filtrer ci bakkan bi moom ba nga mën koo noyyi mu dugg ci xëtër yi génnaat te génne gaz te doo ci gaañu loolu lépp suñu borom da cee wakkil malaaka mu taxaw di ko def malaaka moom day ñëw ni ko noyyi yi de li ma ko ci deseel 24 heures la moom laa ko deseel ci ay noyyi mu noté malaaka mi yor wàllu wërsëg dikk ni ko li ma ko deseel ci wërsëg day 24 heures la toll ñaar fukki waxtu ak ñeent mu noté su ko defee moom jëmm jooju fu mu mën di nekk nag Azraïl moomu moo ko fay fekk jël ak ruuxam malaka moomu nag laa bëgg a ñëw waxtaane moom tam magum jëmm la te suuf fenn réeru ko fi fépp la xam kër gu nii doog a tabax nii sax ndax bi ko suñu borom defalee ni mu ko def bi ko suñu borom melalee ni mu ko melal ba noppi jël cheru turu woowu ñuy tuddee moom it mooy rayekat bi def ko ci moom malaka yi ci boppam dañ koo ragal am na bis ne Seydina Jibril ni ko wan ma melo wi ngay mel sooy jëli ruuxu ku texee di mun ko Jibril loolu doo ko attan moo ko meloo doo ko attan ne Seydina Jibril ni ko déet wan ma rek yaakaar naa danaa ko attan de nee na ba mu ko wonee Seydina Jibril dafa xam léeg-léeg nga gis néew boo xam ni bu ko malaaka mi dëgmalee len rek ay tax mënta daw mooy tànk yi njëkk a damm moo tax waaye ku ko gis du ko nettali kër yëpp lay dugg te nee nañ saa bu duggee ci kër ba dégg nit ñi jooyoo ne dayen wax ni leen dinaa ñëwaat ba kenn ci yéen du fi des mooy duma ba kenn ci yéen léeg-léeg sax dañuy tere ku xas malaaka waaye léeg-léeg wolof ndax malaaka daa bokk ci tawxid mooy ñaareelu ponk ci tawxid al imaanu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi wa yawmihil axira
wa yawmil axira wa yawmihil axira ak wal xadar ak dogal yi. malaaka mooy ñaareelu ponk ngëm. kon léeg-léeg wolof day wax naan yow de yaa ñàkk kersa ni malakul mooti waaye loolu ëpp naa def. kooku day sëñ bi bokk na ci moyen yi ko sunu borom defal mooy détecteurs yi du ko jàpp xeetu détecteur de mouvement yi détecteur mouvement yeeg détecteurs yi chaleur wala fraîche yooyu yëpp du ko jàpp. xeetu localisation yi kenn du ko localiser ba noppi adresse su àdduna bi yëpp la xam fu nit dëkk xam na ko. mosu leen a gis malakul mawti taxaw menn mbedd yi di laaj naan kër diw fu mu ne. néeg bi ruq yëpp la xam na wana wa xam saal ba xam néeg bi xam lal ba ngay tëdd xam yére bi nga war a sol booy faatu. te buy dikkal ku néew doole ak buy dikkal koo xam si géant la ñooyam. téléphone yi wan nañu ku toll ci sukuraat mel ne dafa gis malakul mawti gis nañ koo xam ne dafa mel ne kuy dóor ay rafaal mel ne day tin ci kaw gis meenum genre picc mu koy wër booba ma ngay ñëw. ab boxeur rek 5e dan ak aikido beeg taekwondo bi ñooy faalewu leen kum ci jël si saroo bu ñëwee rek nga xam ne agsi na. kattan gi mi àndal suy jël si ruu su bàyyee doomu aadama bi doomu aadama bu faatoo du man lu tëdd rek ci suuf mooy xanaa day wéeru nga laal ko rek mu daanu moom waaye bu noppee ci moom dañ koy dajalewaat da koy tasaare. kattan gi noonu la mel te moom amul ñeewant. léeg-léeg mu faat ndey doom jigéen ji am doom mu ñëw rocc ruu gi dellu 24 heures mu ñëw jël si ruuxu doom ji xale boobu nga xam ne ndey ji faatu na démb nit ñi seet nu mu war a nàmpe ak yooyu ñaari fan mu ñëw jël ruu gi delluwaat. day dugg ci palais te dëkk boo dem palais moo fay bâtiment bi gën a sécuriser def fa ay détecteur def fa ay caméra surveillance ay tireur d'élite ay observe lépp ñu def ko fa xeetu ngànnaay yëpp nekk fa. mu xaar ba guddi jot mu ñëw dugg ci biir palais bi romb garde yëpp te miir du ko téye du tijji bunt soxlawul caabi mooy seet fu ko neex ci biir palais mu jaar fi su ko neexee sax ci suuf lay percé génn te du toj sa karo du ko yàq. ñëw fekk président bi tëdd ak soxnaam mu rocc ruu gi def ci poosam génn. nit ñi xëy yëngal mu ni sentam moom président bi ñu ni mort naturelle la fekk du mort naturelle de am na ko rey de malakul mawtee ko rey waaye moom ku mu rey dañ naan mort naturelle la fekk li muy def dara naturelu ci mooy rey de kooku mooy malakul mawti. léeg-léeg mbooloo war a deewandoo mu xool waxtu wi jot mu soññi leen ñoom ñëpp pikir boo xam ne day ni boole ñu duggandoo ci benn oto. benn biis wala benn tata wala benn oto bu dee 4 lañu war a doon ñu dugg ci su ko defee mu leen xaar fan war a faatoondoo ñoom su oto bi ñëwee mu tel ko tel gu rafet oto bi xalanko ñi nga xam ne naruñu bokkuñu ci bu mu war leen a faat da leen di def ñu nelaw wala mu xëmloo leen wiccax leen lu mel ne loolu saltige yi yor nga xam ne ay donk ginaar ciy nekk nga xam ne dañ koy wiccax léeg-léeg bu ñuy faj nit. am na jumtukaayam yoo xam ne genre yu mel noonu la su ko wiccaxee ñenn ñi dañuy xëm ba mu des ñi war a faatu mu ñëw ci biir oto bi rocc seeni ruu dem ñi nga xam si waragunoo faatu ndax diggante ñii ak ñii dañoo war a rawante fukki minute ak juróom ak ñeent fukki minute day bàyyi ban dem hôpital mu dellu hôpital ba nga xam ne fa lañ leen hospitalisé xool ña fa war a faatuwaat mu ñëw jël si waat seen ruu ñu ne accident bi kat yokku na nangam a faatu woon waaye nangam dolli ko waat na ci. moo tax mooy ki dàq tukki ci àddina bi du toog ba noppi moom maanaam bis bu ne mu ngi ci ab liggéey ndax jamono yi ñuy wax ni am na ko muy waaj a rey mooy ki gën a miin suuf amul fu mu xamul appartement yeeg biir géej gi sax dafay rey yi fu ne lay rey carrière yeeg bureau yeeg salon yeeg wàllu yi yeeg yonent yeeg mbër yeeg masko ba yeeg jour yeeg léeg-léeg mu wàcc ci biir stade fekk fa jour boo xam si ci physique lay daw mu ñëw fëgg dënd bi su ko dóoree korosé da ngay dégg muy xëqat aj ba di ci kaw nit ñi ñëw di ko yëngal ndeke ma ngay def la muy def dañuy jékki-jékki rek gis muy génn stade bi te caméra yi li ñuy bari ci stade bi duñ ko gis kooku mooy malakul mooti